ngeen jëf mbokk yi xayti taamu di leerloo suñuy actualité dal leen ak jàmm des tuut ñu dettal leen li gën a fees ci actualité ci bés bi ginnaaw ba ñuy jooy te noppeeguñu l'accident bi fi amoon te occasionné woon 16 morts foofee ca Nangalma semaine passée tey ji ci dimanche ki daal dinañu yeewoo ci même commune boobee ci département bu Bambey benn accident boo xam ne benn doomu aadama daal dina ci ñàkk bakkanam te itam 6 blessés daal dinañ ko fa nemmeeku ci 6 blessés yooyee nag am ñaar ñoo xam ne dañoo am ay blessures yu graaw a graaw l'accident boobee nag benn minicar bu yeboon ay passagers moom moo daal di dëpp tey jii ci dimanche gi ca Nangalma ginnaaw nag constat wu gendarmerie nationale 6 blessés yooyee daal dinañ leen yóbbu ca l'hôpital ka ca génn àdduna itam daal dinañ ko déposé ca morgue bu hôpital régional bu Diourbel di ko ñaanal yàlla mu xaaree ko àjjana te ñooñi amee ci ay gaañu di ñaan yàlla mu saafara leen ñu demaat ci seeni activité tey dimanche 14 septembre yamoo ak jour bi ñuy célébrer gàmmu fii ci Sénégal rawatina foofee ca dëkk religieux boobee di Tivaouane comme niñ koy defee saa su ne cérémonie officielle ba moom xalif général des Tidianes daal dina ca yëkkati ay kàddu ca jottalik Serigne Pape Matar Kébé xalif général des Tidianes ma ngay wax ci li nga xamante ni que jaaxal na ko lool te jaaxal réew mi itam ndaw ñi nga xam ne dañoo jug rek ngir jëm utali loolee nga xam ni moom moo di immigration clandestine te ginnaaw nag bi nga xamee ne ñi ngi gis ni géej gi mi ngi rey bu baax a baax loolee nekkul benn yoon loo xam ni freiné na jeunes yi ndaxte tey lañ gën a mën a jóg ngir jël gaal ga moom kilifa diine googee ma ngay woo autorité yi nga xam ne ñoo ŋànk nguur gi ak parents yi ñu daal di xool bu baax a baax naka la ñuy def ngir trouver solution ci problème boobee ba tey moom Serigne Babacar Sy Mansour ma ngay xamal ndaw ñi ne leen Sénégal dafa soxla jeunesse am bu baax a baax ngir daal di ko tabax ndax nag ndaw mooy tabaxum réew loolee waral xam le ne ñu ut solution lu urgent la ngir daal di mën a régler problème boobee ba tey ci discours ba mu doon amal moom xalif général des Tidianes ñëwaat na itam ci drogue gi nga xamante ne que itam xale yi daal dinañ ko jël te ñu koy utiliser bu baax a baax muy xam le ne loolee moom mooy waral jamono ji délinquance yeeg rey yi daal di bari lool fii ci Sénégal muy woo jeunes yi ngir gën a bàyyi xel li ñuy def te gën a góorgóorlu ci seen jaamu yàlla te jéem a tegu ci yoon bu baax ndax loolee moom moo di defar ab réew desandi ba tey ci gàmmu Tiwaawan boobee génn pa Serigne Moustapha Sy Al Maktoum ci kanamu ay taalibeem moom njiital Moustarchidine wal Moustarchidaat Serigne Moustapha Sy ànd ak capitaine doomam ginnaaw ba mu génnee ci balcon wam di nuyu ñu ay taalibeem comme nu mu koy defee chaque année bu ñuy célébrer gàmmu daal dina am accueil bu chaleureux lool jóge ci ay taalibeem ñooñee di yuuxu ay way yu neex lool yoo xam ni moom Serigne Moustapha Sy kontaan na ci lool ba cay frissonné taalibe ya di way ay way yu neex lool ba cay tëmbal si Malick jërëjëf kontaan nañu jërëjëf moom doomal Cheikh Tidiane Al Maktoum boobee daal dina sax génne ay larmes de joie di leen jox dig daje itam ci cérémonie officielle bu Moustarchidine ya nga xamante ni que suba dana amee foofee nga xam ni moom moo di champ de course bu Tivaouane beneen discours ba jóg ca gàmmu Tiwaawan boobee di discours ministre bi ñu dénk lu jëm ci wàllu réew ni di ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine moom Jean-Baptiste Tine ñëw teewee cérémonie officielle ba ànd ak délégation bu gouvernement ba mu ñëw nag ci occasion boobee daal di jël ay ñaanu kilifa di Serigne Babacar Sy Mansour suñu sukkandikoo ci ay kàddoom moom Jean-Baptiste Tine ma ngi ñaan nag kilifa diine ñu ñaan bu baax a baax ndax jamono ji fi ñu toll violence physique ak verbale accident de la route yeeg insécurité beeg immigration clandestine bi moo ngi préoccupé bu baax a baax nguur gi ak waa dëkk bi yépp ba tey ci ay kàddoom moom Jean-Baptiste Tine muy xam ne ni président de la république moo ko chargé ay kàddu nuyoo jëm ci kilifa googee di ko santaat encore une fois mu daal di ñaanal dëkk bi jàmm ci dëkk bi ndax jamono juñ toll soxna lañ ko lool ba tey ci discours am mu jëlaat ay kàddu pa xalifa bi di xam le ne ñi ñaan jeunes yi ngir ñu wan ginnaaw loolee nga xam ne moo di immigration clandestine ndax deful lu dul di leen yàq te di leen rey ci àll gi ba tey ci ay kàddu moom Jean-Baptiste Tine muy xam ne Sénégal comme ni ko xalif bi waxee soxla na jeunesse am ngir ñu dem ci émergence
waaye muy insister bu baax a baax ci respect ak liberté de culte avant ñuy informer muy xamle itam 5 ministères dinañ leen ni daal di yebal foofee ci Tivaouane ngir ñu daal di yeggale liggéeyu grande mosquée boobee moom ministre de l'intérieur ci délégation bi mu àndaloon bokk ca ministre Birame Souleye Diop Daouda Ngom Malick Ndiaye Cheikh Tidiane Dièye Khady Diène Gaye Yankhoba Diémé ak gouverneur bu région de Thiès Sayer Ndaw ñu tàbbi jëm ci yeneen xibaar actualité fait divers dooree ko ak sàccub xar ba amoon foofee ca Malicounda ba sax sàcc ya daal di jàpp gardien ba dóor ko ba muy bëgg a dee sàcc fa 30 xar yoo xamante ni que ay laadum ak azawaat la démb ci guddib 14 septembre bi fa Mohamed Gori Ba nekk nag kuy yar ay xaru laadum ak azawaat moom nag lañ daal di sàcc 30 xar yoo xamante ni que ña ngi ko jëlee foofee ca këram daal di nag jàpp gardien ba nga xamante fa la ko tegoon daal di koy dóor ba muy bëgg a dee ñoom sàcc ya nekkoon ñeenti nit ba sax gardien boobee daal di nañ ko yóbbu en urgence ci hôpital mbir moomee nag daal di dolleeku ci crime yi nga xamante ni que fan yi la ñu ngi koy nemmeeku ci dëkk bi te mu nekk situation bu alarmante jaaxal nag dëkk bi bu baax a baax mu mel ni nag Sénégal jamono ji ay sàcc ak rey moom dafay mel ni tulleeg Mali ba tey ci actualité fait divers benn bu góor bu tollu ci 16 ans lañ daal di rey foofu fële ca Ziguinchor ginnaaw nag benn xeex ba amoon digganteem ak beneen moroomam bu tollu ci 17 ans la ñu jotee nag moo di ginnaaw ba kankurang ya doon jàll xale bu góor ba am 16 ans taxaw ci buntu kër moroom ma di seetaan baneen moroom ba ne ko jógee sama buntu kër loolee daal lañ daal di jotee ba xeex daal di ca juddu ba jeune boobee am 17 ans daal di jël paaka daal di koy jam ca noonee la daal di ñàkk bakkenam mbir moomee nag ma nga amee démb ci guddi ci benn quartier bu ñuy wax Yamatooñ foofee ca Ziguinchor suñu sukkandikoo ci ay kàddu benn proche am nga def jëye joojee daal di nañ ko placer en garde à vue ca commissariat bu Yamatooñ loolee nag ñu bari di ci yey yàbbi ba tax ñuy laaj ndax jotul ñu daal di supprimer loolee nga xam ne moom mooy jabadong yooyee fekkente ne mbir moomee dafay indi jéye yu mel nii ndax jamono ji xale yi dañoo xamul fu ñuy taxawee ndax mbirub kankuraar dong nga daal di cay jam nit ba mu génn àdduna nekk na mbir mu doy waar lool ay Sénégal fu ñu jëm xibaar ñeel Daba Diallo mi fi nekkoon journaliste foofee ci rajo télévision bu RTS moom Daba Diallo ginnaaw ba nga xamante ni kenn déggatu ko woon fenn ba kookee nga xam ni moo fi nekkoon njiital RTS di Racine Talla nekkee woon ca bopp ba moom Daba Diallo dañ ko daal di woon au frigo ba tax nag kenn déggu ko woon fenn waaye nag mbir mu bees daa am ginnaaw ba ki nga xam ni moo fi nekk njiital RTS di Pape Alé Niang daal di koy jëli jee foofee ca Saint-Louis fa mu dëkk daal di koy ñëw nommé ko directrice de l'information et des programmes décision boobee nag nekk lu am solo lool ci carrière journaliste am moom Daba Diallo na nga xamante ni que doon na dund ay guddi yu metti lool ginnaaw bi fi Racine Talla nekkee ndax ka daf ko sanctionné woon lu waral sanction boobee nag ndaxte nag moo di moom Daba Diallo dafa bañoon lànk ne du dokk ci benn syndicat boo xamante ni que Racine Talla moo ko taxawaloon lañ ko daal di jëlee nag daal di koy yóbbee foofee nga xam ne moo di Matam waaye muy xam le ne ba mu demee foofu di Matam respecté wuñu benn yoon contrat à durée déterminée ba nga xam ne amoon na ko foofee radio télévision bu Sénégal di RTS loolee nag daal di ko jural ñu daal di ko privé salaire ay weer mu nekkoon mbir mu metti loolu ci moom Daba Diallo te mu mel ni moom bokk na ci ñi nga xam ne kontaan nañu lool ci ñëwu Pape Alé Niang googee ci boppu RTS 1 ndax kat daal dina ko jural ñu daal di ko nommé poste bu rëy lool loolee nag di wane importance bi nga xamante ni ko moom am na ko équipe bu RTS googee ñëwaatam nekk nag loo xamante ni que jeexital la ci wàllum journaliste ak mettitam waaye nag épreuve bu mag a mag la nag boo xamante ni que désormais war na koo dund foofee nga xam ne moom moo di télé bu mag boobu di RTS 1 si njiital Pape Alé Niang ñu koy ñaanal yàlla mu daal di koy yeggale ak jàmm ñu daal di ko tëjee ak alerte ba Cheikh Tidiane Dièye di ministre bi ñu dénk wàllu hydraulique ak assainissement fii ci Sénégal ginnaaw nag ba météo daal di waxee ne tey ji la dina taw bu metti bu ànd ak ngelaw moom ministre Cheikh
Cheikh Tidiane Dièye daal di publier ci page Facebook am benn message d'alerte pèlerin yi nga xamante ni que dem nañu gàmmu ji di leen woo nag ngir ñu jël seeni ditukaay bu baax a baax ngir mën a sécuriser seen bopp waaye itam sécuriser seeni ñooñ te di leen ñaanal gàmmu ak jàmm. ñu daal di ko tëjee ak Amadou Ba mi nga xamante ni que moom la président bi fi nekkoon Macky Sall taboon ngir rek mu daal di rano ak kookee nga xam ne moo fi nekk jamono ji président de la République Bassirou Diomaye Faye ci élection présidentielle yi weesu. moom Amadou Ba ginnaaw bu mu jugee ci loolee nag daal dina fësal na génneem foofee nga xam ne moom moo di parti wu ki fi nekkoon président di APR moom Amadou Ba ginnaaw bu mu fësalee loolu fësal itam indépendance politique am ca noonee la daal dina créer benn parti politique am moom Amadou Ba jamono ji nga xamante ni que président de la République daal dina tas jeudi passé assemblée nationale moom Amadou Ba muy woo ay ñoñam ak di leen ñaax ngir rek ñu daal di dem voter massivement ngir moom Amadou Ba mu li mu jàpp moo di opposition bi ñoom ñoo war a am majorité foofee nga xam ni moom moo di assemblée nationale waral nag muy woote di leen wax ginnaaw bu mu leen woowee ngir ñu rejoindre parti wam di leen woo itam ngir le 17 novembre bu jotee ñu daal di dem voter ji massivement partem boobee am doole daal di nag taxaw foofee nga xam ni moom di pencub ndawi réew mi ngir mën a xeexal askan wi seeni jafe-jafe. mbokk yi xarit yi jaajëfal leen ci seen ànd beeg ñun saa su nekk di topp suñuy programme te di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci li gën a fës ci actualité.